lu jar a wattu réyu fictoire bi Serigne Seck moom réyu protocole bi pouvoir bee ko moom mu mel ni réyu Serigne moo indi Seydi Ahmed Sy bu El Hadji Abdou Aziz Sy sañee ñëw fii ni nañu sulli bàmmeelu Kati réyu fictoire tax waaye réyu protocole moo tax waa kër Macky Sall commencé ko ci ministre de l'intérieur ak ministre de la justice ñu yebal ay gendarme ñu ñëw ak seen ambulance ak seen lacrymogène ñëw taal ko fii ci sama kër dem sulli Kati Touré yóbbu ko réyu protocole moo tax mais li ñu yëgul mooy Kati ma nga ca kaw Moustarchid bu nekk ca Libi gis na Kati mu ànd ak Seydina Jibril mun koy laaj bari na ku sante si Kati ma la gën a set Kati ma la gën a set ndax maa leen xam ñoom ñëpp def lu toll noonu ba noppi am ñàkk jom bu day yi dellu siwat fii moom si daax na ànd ak ne mu ànd jël nag bu amul béjjën ak xar bu amul béjjën ak béy bu amul béjjën dem suul ko fii Kati nekkoon xanaa loolu xërëm na mu firi la kenn xamul ñu jóge ca Dakar préfet bu Dakar téléphone am sonné mu yëkkati ki wax ak moom ni ko man la Sophie jabaru Maodo Sy Maodo moo bëggul wax ak yow préfet bi jël téléphone ni Maodo nuyoo moom ba nota bi ni ko dama lay yónni Macky Sall daa dégg naa ko ko jege la waxal Macky Sall nañu defal faveur ci affaire Tivaouane xamul ni sax njaboote na ca biir waaw Macky Sall defal leen faveur ci ban façon titre foncier baa ngi nii ak signature Macky Sall nga di ko xaar na comme nee nañ le 26 dañuy def verdict bi c'est le calme avant la tempête danañ suivre film Jean-Paul II ci voyage am bi mu demee woon Pologne bi mu nekkee Pape te américain yi tëral ak moom pour ñu détruire le communisme bi Pape bi demee ba dugg ak ñoom les Balzac yëpp pour ñu tëral seen tër te communiste yi tam